mu tuuro nga ñi way te fekk xereem sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim sama sang laay way di say xil xadim de moom moo yeyoo way di jooroo kërim de moo jëf lu kenn mës la jëf wax yoneen lu kenn mës la wax sax di Abdul Xadim ci jaamoo ka bégloo yoneen ci mbindam defar nit bam aw ngiram mustaqim takat nit defar ñëpp a mag ñëpp a jag ba yow koo ci gëstu yi mbiram danga ko yéen dadaa yéen itam bam ne jarat xelam mu jàngal ko bam xam mu yor def ko kéem liggéeyal yoneen baa waral ab tukkeem defar jox ko léppam bëccëg ak guddeem te loolee la sax moom di gon sa bi xëy ba far jot lépp bëggam ci ak ñi giseen ba far boole gën ak raw ak man ku ne la yàllay dogal la aw am pexeem ba far boole gën ak raw ak man ku ne la yàllay dogal lor amul am pexeem amul kem kaw ak suufa yem ku wër ak xeem doo ko gis bul ko jiim amul kem kaw ak suufa yem ku wër ak xeemam doo ko gis bul ko jiim nda yàllaa ko jiital ku nangoo ku bañu jant teewut mu lay xëy di tiib ñu bëgg jàmm ak teraanga kii mi ñu yëpp sëriñ Bamba mooy tul tereen amina ya rabbi bi hurmatil jidaal wa hurmatil qur'aani wa fil jidaal amina ya rabba sama wal ardi ya man bihi awsalta xayra xardi amina ya mubdihu ya muidu ya man bihi minhu law nawdu amina ya rabbi wa asim umuri wa fiika bil muxtaari kulli amiri amina ya mubdihu ya muidu ya man bihi minhu law nawdu amina ya rabbi wa asim umuri wa fiika bil muxtaari kulli amiri dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñëpp xam